ba tey ci njàpp ba ci julli ba ci nodd Allahu akbar asadu seede na an laa ilaha illa bi joxoon Muhammad asadu an laa ilaha illa asadu anna Muhammadu rasulullah te lañ joxoon Muhammad nga seede na seede nga ko te xamuloo ko seede loo xamu dana sotti julli nga baaxu balaa ngay julli fa ngay nodde la julli nga yàqu man waraatuma de fi góor yàlla xottoon da jaar ci laa jaar di ko woon mu jàpp ba wax loolu ñu kuntaaba ko na ko def na genn leer rek noppil mu ne ko leer gi mooy lan mu ne nga dégg ndigal bàyyi tere te da wax laa ilaha illa te dem ca tool ba soo demee ba ca tool ba nag boo fa fekkee gàncax ga jaasi joo yëkkati bëgg a gor gàncax gi mu ne laa ilaha illa ba ko mu ngi koy léebu di mu ne ko jëlal jaasi gi yaa yëkkati sa loxo mu dem te ko wàccal sa loxo mu wàcc mu ne ko jëlal jaasi mu jël jaasi mu ne ko ne de mu ne fu ñuy jëm mu ne ca tool ak xare ba nga xare ji xeex boo dee wasalaam boo dee juróom benn weer nga ñu xamal la yàlla Sëriñ Tuubaa na salaatu sitta bi matti sitta taati bataan mahatti say julli ci yàlla juróom benn weer julli ci Yonent bi juróom benn weer ba suma xol set su ma ca deewul ñu xàggale ma ci yàlla noonu la ko Muhammad daan defee mu dem xeexi juróom benn weer boo ca dee ñu sulla te kenn du wax sa baay du wax sa mbokk du wax tàggat bi ñuy tàggat militaire yi ku ca deewut am benn problème bi armée maa ko laaj armée baa ko laaj ku ne xeex bëlit armée baa ko laaj bu juróom benn weer mate nga ñëw ñu xamale la yàlla buñ la bëggal xamal yàlla nag dañ laa wax dal wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah nga naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba tey ñu ko wax naan laa ilaha illallah nga fekk na yaa ca nekk laa ilaha illallah buñ la wanu leer gëm mu ngi mel ni butéel boisson boo jënd ci téeméeri dërëm damar rek damar damar rek damar damar rek damar waaye waral a xam ne butéel bi ngay mar ni ndox mi lañ la war a tijjal nga naan bu ko defee nga ne sujaajatun sujaaja ka annaha kawkabun duryoon naan ba mandi innal abraara la fi nii xalaa la rek yan sa doon tëxrifu fuy juróom narata yus xaw mi raxiqin moo gën a neex ci xecc sàngari moom leeri laa ilaha illallah diggante bi laay wax loolu laa ilaha illallah nag te xamagoo ko danga ko ba sa xol bi wow koŋ set wécc waaye bu ca tàbbalu leer ga du dugg su ko defee nag gaa ñi nga xam ñu ngi laa kokkile na yaa ngi ci baat bi daal ñu ne waaw mu ne la dama jëndal ma butéel boisson dañ la koy léeb nga jënd butéel mu ne la danga koy mar wala danga koy naan nga dama koy naan mu ne kon jotagula noonu laa ilaha bi ngaa wax ci bu wow bii damar butéel lu tax nga mos na mel dangaa daje pour ko tijji kon ndeke laa ilaha la dañ koy tijji mu naan laa ilaha la mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko mu bàyyi ko mu ne loo tudd dafa am jëmm kaay ma woon la jëmmi laa ilaha illallah bu la wanee jëmmi laa ilaha loo caa teg laa ilaha illallah ah Muhammad yow de rusulaay ndawal yàlla nga waaye bu la bëgg a yóbbu ci yàlla doo wax laa ilaha illallah muhammadu boo ko waxee mun a tegg ko laa ilaha illallah muhammadu rasulaay laa ilaha illallah mun a teggil muhammadu rasulaay bokku ci waxal li ma la wax la rek loolu la Muhammad wax nga naan laa ilaha illallah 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 kere bu ne na bàyyi li ngay tudd nag moo wan la jëmm ji mu ngi mel ne ceeboo ceeb da nga ceeboo ceeb ba bëgg a dee xiif da la bëgg a rey loolu la bañ mun na ko bàyyi ceeboo ceeb mu yóbbu la fa ñuy toggee ceeb mu yóbbu la fa ñuy ceeb balaa ngaa xàgg moo la xañ ba nga tëb di ci péer buñ ne yàq nga tib na waxuñ lekk laa ilaha illallah laa ilaha illallah mun a bàyyi laa la mu yóbbu la nag ci jëmm ji ker bu ma yóbbu ci jëmm ji ba nga àgg xam nga la ca tegaat dangaa dikkaat ne laa ilaha illallah Muhammad yow mii Rasulullah ndawal yàlla nga mu ne la ràpp ne du tax nga ne ndawal yàlla la mu ne léegi ma wan ndeke góor gi moo njëkk fi njëkk fekkul fi kenn fekkul ku njëkk laa danga ko fekk dara mbaa mu dara fekk la ba xëy góor gi moo mujj te ku mujj ci barab xam na loolu jiitu te moom mujj kenn jiitu ko tam fekkul ko ba ay góor gi
subhanallah yaaka taaw tara yàlla mu deben taaw kon moo njëkk mu mujj moo nëbbu te lalawut ci dara te mën a ëpp lépp mën a nëbb lépp te dara mën a ko nëbb soo demee ba gisul ko da nga am ku la ko wan kon moo njëkk mu mujj moo lal moo feeñ na fàng ni bëñëb jëw te mën a koo gis te bu la melantee si juróom-ñaari mètre nga séen ko kon kiiraay gi tax gisula yàlla ci yow la da nga war a daje koo xam ne xam na fa na mu yóbbu la boobaa nga ne ko ittaqullah wa abtaqu ilayhi alwasila mu àgg kon ba nga xamee ne jàpp nga njàpp bu njëkk bi dañ la ci dóor nga dem daqaree ba ñëpp ñu wan la jëmm ji nga doon tudd suñ la wanee jëmm ji nga doon tudd nag ñaareelam njàpp ñëw na moo tax alwu doon nóorun fàqo nóorun seetal ba Muhammad nekk ci biiru yaayam ñu xamal ko li mu war a toppatoo si xalal naa leen ko ba mu ñëw sabab boobu moo tax bi muy julli fukkaat ak ñett la war a julli moom la julli Muhammad fukkaat ak ñett la julli am na juróom fukki at julliwut fukkaat ak ñett képp la julli fukkaat yi nag Omar Babacar ne man de maa ngi ñaan yàlla ci daraja Rasulullahi fukkaat ak ñett yii muy julli feeg baa maa dema bëgguma tàggoo fukkaat ak ñett yi muy julli bu dee tisbaar mu fekkee ko takkusaan mu fekkee ko timis mu fekkee ko gexe mu fekkee ko fajar mu fekkee ko ba benn julli tàkkusaan moom Babacar nekk këram te lañ ko xamal ci xaalimul arwa Babacar nekk këram ñu commencé di julli Babacar génn jàpp te Muhammad bu taxawee xam na taxaw bi ni muy toll bu ngëbee hóom bi xam na ngëb hóom ni muy toll diir ba bu siggee xam ne diir bi ni muy toll mu taxaw nag ba mu taxawee sëgg hóom bi ngëpp hóom bi moom Muhammad Babacar da waaxu dañu bu fekkee si géegut ak ku mante boo ñëwee bu ne allahu akbar ngëpp sa hóom boo ëgsee taxaw bu la neexee gannaaw si gut nga ne allahu akbar ngëpp sa hóom bu la neexee nga def loolu ngeen ànd ci julli gi bi mu ko dee ngëpp hóom ne ah de sant naa yàlla ngëpp na ko léegi te balaa siggi dana war a mat juróomi minute te fii ak oto bi mat juróomi minute ma dem fa am de sant naa yàlla foo ko ne danaa tardé fi mu ngëpp hóom yi Babacar wax loolu na sant naa yàlla mu siggi war a allahu akbar siggi na sammi allahu liman hamidahu sammi ha dégg na allahu liman hamidahu ki ko sant muy ma ñëw ngëpp hóom yi xànna moom siggi nag kon na rabbana suñu bon wala alhamdu yaa xeewa sant kon kii tontu na kon xam nga ne gaa ñi suréewuñ sammi ala liman hamidahu rabbana wala kolam ne lii ko ci dugal wala allahu akbar rek moo ci noonu Muhammad da nelaw ba fajar jot ñu ne ku ko xeey kenn bu ko kenn xeey dégg ngeen nelay borom xam-xam moo ëpp yool ci kuy jaamu yàlla te xamoo yàlla nelay borom xam-xam moo ëpp yool kuy jaamu yàlla te xamula yàlla gannaaw Muhammad gën ci mi de mu ngeen nelaw ñi muñ koo xoo benn waaye ne danaa koo de ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah hayya alal salaat hayya alal falaah hayya alal salaat ñëw leen ci julli gi hayya alal falaah ñëw leen ci taxe gi asalaatu julli leer ga ca nekk nga xam ne yaa ko xamal nit ñi ay ru moo gën mu ne naw mi ci nelaw de mu ne bëri na ko wax nga dëgg kon déglu leen allahu akbar ashadu an laa ilaha illallah ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah ashadu anna muhammadu rasulullah hayya ala salaat ñëw leen ci julli gi bii mooy hayya ala salaat ñëw leen ci julli gi bii mooy hayya ala falaa ñëw leen ci taxe gi noddkat yi loolu la ñu naan bàyyi xel hayya ala salaat ñëwal ci julli gi da julli ba sëlmal ñu xamal fu ñu nangoo julli gañe nga yaa ngi ci texe gi génn nga ci coono bi
nga ra julli day julli ba sëlma te xamul fu ñu nangoo julli dañ laa tar ba delluwaat kër ga boo demee tisbaar ñëw xamoo ko demal ba tàkkusaan nga dem tàkkusaan ñëw xamoo ko demal ba gee nga dem gee ñëw ba xamoo ko demal ba fajar nga dem fajar ñëw ba xamoo ko tisbaar laa xaar dukk ci molaasal ba bu ne xëla nga ne bëri na fëppét te yi fi amul daw nga ne bëri na fëppét balaa ma tàdde yi fi amul daw jaamu yàlla duwul li ñuy yëngatu lu ñuy xam la Cheikh Rafa ne boo ne allahu akbar taxaw lu taxaw bi jekk-jekk taxaw la allah photo lampe la daqa taxaw nga ngëb soxu mi taxaw sëgg lu sëgg bi jekk-jekk boo waxut allahu mun a mbaama la dàq sëgg mu mu ci fanaan nga gappare ko toog da taaya te waxu la allahu mun a mbottal la dàq gappare nga sëpp sa jëbi waxu la allahu mu ne bóotal la dàq julli si la fa wax laa ko rek bóotal la taxa dàq ji moomu ñu naan ni rek butti xamul si ndox nii rek mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah lijjanti mucc gi fu muy ne ñu ne ko Cheikh Rafal yow soo julli gi loo tax doo julli mu ne julli ñu ngi ko denc ci benn barab ci alxuraan mu ne fu ñu ko denc mu ne ñu ngi ko denc bismillahi rahmaani rahim alhamdu foofu lañ denc julli ñu ne ah Cheikh Rafal waxal nga ne fu ñu denc mu ne ñu ngi ko denc bismillahi rahmaani rahim alhamdu joru nga jàll ci yàlla mu ne boo lijjantee foofa da nga gis lii julli bëri na mboolem la yàlla bi ñëpp dañuy julli te julli nag boo ko sabootee yàllaa ko santaane boo ko sabootee boo ko sabootee da nga daje yàlla waaye li nga xam ne mooy njëriñu julli moom lañ leen a wax nga xam ne dafa am kuus ba dafa am xànjar bu ci ne kon Cheikh Rafa loolu moo tax mu ne julli ñu ngi ko dégg dimba ci bismillahi rahmaani rahim alhamdu ñu ne ku la tax nga wax lool mu ne julli ci ñetti masque dong lañ ko def ñetti masque maska xet maska lonk maska sukkoon mu ne julli loolu laa maska xet maska lonk maska sukkoon maska ge mooy maska lonk mooy lam-lam maska sukkoon mooy asaxeer mooy allah soo ko waxee te xamul fu mu du sotti mu ne allah googu boo taxawee liif ngay taxawee ngëp sa wóomi taxawee nga laam-laam sëpp sa juróom bi taxawee nga asaxeer ñu ne waaw mu ne nag yàlla waxoon ne allah mooy caabi yàlla laa ilaha illa la wax waxu la allah mooy caabi yàlla laa ilaha illa la wax te yow miy julli nga julli yow da nga dee te yàlla du dee faman yu'asim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu khada inda nisabil mufhimin